nee nañu boo bëgg yàlla musal la ci ngumba da nga fexe ba suba ngoon gu ne nga jàng laayay allahu nuuru samawati wal ard ba ci wallahu bi kulli shay'in alim juróom yoon nag nga koy jàng suba ngoon bu dee suba juróom yoon bu dee ngoon juróom yoon ku ko def sax da nga gis ne sab gis day yokku ba tey nee na boo taqoo rek gannaaw boo jullee suba wax ñaan gi ñetti yoon te mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim noonu la toll nga sax ci gannaaw boo jullee suba rek wax ko yetti yoon yàlla daal lay musal ci ngumba ak ngaana ak siti ak paralysie ñaan googu nee na alxasaali andi na ko wax ne yonante bi moo ko jàngaloon ku ñu wax xabisa ñaan googu nag mat naa fonk lool ndax li ñuy wax paralysie daa bari léegi ngumba it bari lool Usmaan ibn Affaan Abdurahmaan ibn Awf Az-Zubayr ibn al-Awwaam Muaaz ibn Jabal Zayd ibn Thaabit Ubay ibn Ka'b Tamim ad-Daariyu al-Masiihu nabiyu lii itam day lu yomb la te kenn ku ne war naa fexe ba def ko ndax tur yi mu tudd la wax ne ku ko bind ci ndab lu set wecc raxase ko ndox mu laab daldi koy sëlëme sa kanam ak say bët doo gumba mukk loolu nag kon mat naa def ndax niñ ko waxee woon léegi sunu jamono ji daa mel ne tawati bët ba àgg ci gumba dafa bari lool lii itam de taxu ko jafe te itam baax na lool mu ne boo dee xool al ahkaamu nabawiya dañ fa nekk li ne yonent bi nee na koo xam ne booy lewiku da ngay njëkke sa baaraamu dëy teg ca sa baaraamu diggtu teg ca sa baaraamu sangaleeñ door caa teg nag baaraamu sànnikaay mujje bi ñuy wax ndombur mooy baaraam bi sës ci baaraamu sangaleeñ kuy lewi ko te tegalee ko noonu doo wànnin mukk loolu nag kon moom it lu jàppandi la lu mat di def la daa am kenn ci saxaaba yi ku jàmbatu yonent bi ay bëtam mu ne ko demal xool alquran ndax man ci saa bopp man yonent bi dama jàmbatoon yàlla saa boroom sama ñaari bët ñi mu ne ma xoolal ab kaamil mel ni loolaa koy faj ba tey mi ngi toll rek ci lu ñuy faje ay bët ak luy tax bët yi leer mu ne net leen nañ ci wali wu siiw ca réew yi Inde mu ne boo indee sa ñaari baaraami doy ba ñu jegee nga jàng fa kashafna xanka ghita aka fa basaruka al yawma hadidun juróom-ñaari yoon te yoon wu ne nga julli ci yonante bi bala ngaa tàmbali weneen su juróom-ñaari yoon yi matee nga tifli ko ci weyi say baaraami doy xam nga andi woon nga ñaari baaraami doy ba ñu jegee kon seeni we itam jegee na léegi nag boo jàngee li juróom-ñaari yoon danga koy tifli ci weyi ñaari baaraami doy yi ba noppi nag dal jël sawe yooyu raay ko ci sa ñaari bët wala yow nee na ku def loolu yàlla may la bët yu leer te lu ca nekkoon ci wéré bi yàlla dindi ko bul fàtte ne mi ngi toll ci dog bi nga xam ne da ci wax boo bëggee yàlla musal la ci ngumbaag ngaanaag siteeg balaa nooy def mu ne nag boo bëggee yàlla musal la ci balaa
da ngay farlu ci boo gisee ku yàlla teg balaa niki ku yàlla teg jenn tawat wala ngaana mbaa siti mbaa leneen daal nga wax ci suuf doo ko yëkkati muy dégg ngay wax ci suuf ne yàlla man day sant naa la ndax li nga teg sama moromum jaam mii manan nga ma koo teg te tegoo ma ko loolu nag maa ngi la ciy sant ko wax ci suuf rek ba noppi nag daal di sujjóot ngir sant yàlla loolu day nee nañ ku ko def balaa boobee lu yàgg li fekk yaa ngi dund du la dal mukk faaw rek yàlla musal la ca. bul fàttee abonné bul fàttee abonné